أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه تعالى أجمعين وبعد mbokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara te di leen dokkeel ci koor gi di ñaan yàlla mu dëgëral ñu comme ni nga daan ñaanee may ñu jàmm te nanguñ suñu koor te may ñu fan ak wér ñu ngi génn ci groupe bi ci scène bi di Seydi Mbaye TV ànd ak yéen ci émission bi yóbbalu koor seen mbokk taalibe Ibrahima Sakho tey nag ñu indi thème bi nga xam ne mooy waladu sinna te mooy doomu njaalo waladu sinna lu bëri ci nit ñi dañuy wax ne doomu njaalo du dugg aljana dugg aljana pourquoi dugg aljana ñi ne maanaam doomu njaalo waladu sinna saru salaasa maanaam doomu njaalo moo gën a yées ñett ña xadis boobu yàgg naa ci lay ci samay mawdon samay tem ci yenn groupe bi wala samay mawdon ci yenn groupe bi dinaa ci wax tuuti nag mooy xadis boobu waladu sinna laa yadxul janna wala laa yadxul janna te waladu zinniyatin loolu yëpp bu mu ci mëntu doo maanaam dafa nekk loo xam ne boo demee ci Kifaayatu Raaxibiin bu Seydi Hadji Malick Sy radiyallaahu anhu dina la jàngal ne waladu sinna laa yadxul janna maanaam doomu njaalo dugg aljana boo demee ci ruuxul bayaan Saxaawi day wax ne laa yadxul jannata waladu zinniyatin bu fekkee wér na maanaam mooy bu fekkee dafa liggéey maanaam comme liggéeyu bàyyee mi mooy dafa topp yoonu bàyyee mi te mooy yàlla googu boobaa la ñuy wax ne moom du dugg aljana ba tey boo demee ci Kifaayatu Raaxibiin bu Seydi Hadji Malick Sy da nga fekk mu wax ne jëlee na si benn téere bi ñuy wax tamyiizu tayyib minal xabiis fii maa yaduru alaa alsinati naasi minal hadiis ku ko liggéey di Abdourahmane As-Saafi yi mu wax fa ne waladu sinna laa yadxul janna mu ne loolu day wër ci làmmiñu nit ñi maanaam nit ñi dañ koy wax waladu sinna laa yadxul janna te yaduru alaa alsinati walam yasbut an rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam ndax saxu ci yonent Yàlla sallallaahu alayhi wa sallam maanaam doomu njaal dugg àjjana mu nit ñi dañ koy nekk di wax waaye nekk xadis boo xam ne dafa jógee ci yonent Yàlla sallallaahu alayhi wa sallam même boo demee ci téere boobu muy Kifaayatu Raaxibiin na nga fekk sialement indi fa wax kii nga xam ne mooy Majduddin As-Siraasi ci sifru sahaada muy wax ne loolu mooy waladu sinna laa yadxul jannata huwa baatilu neen la kon da ngay gis ne waladu sinna laa yadxul jannata neen la te li koy dàq sa alquran la te alquran moo ne wala tasiru waasiratun wisra uxra doomu njaal dugg àjjana loolu neen la ndax alquran moo ne bàkkaar kenn du ko yenu sa morom ku nekk yaa yenu sa bàkkaar waaw wa an laysa lil insaani illaa maa saa doomu aadama maanaam lu mu liggéey rek lañ koy fay waaye duñ ko fay leneen lu mu liggéeyul te wa hal jazaa'ul ihsaani illal ihsaan ndax doomu aadama tamit maanaam jëf ju baax moo koy fay kon doomu njaalo bu fekkee dafa liggéey lu baax moom dina am lu baax mooy bu fekkee dafa jaamu yàlla ci anam bi nga xam ne moom na ñëpp di jaamu yàlla li ko ci fekk mooy fayu yàlla goo xam ne gu màgg la te mooy aljana te boo xoolee di nga gis ne maanaam addis yi ma la indil mooy waladu sinna saru salaasa boo duggee wax naa ne yàgg naa ci lay wax naa ne Abu Hurayra moo ko wax ci say sunan Abi Daawuda boo demee ci téere yi da nga gis ne Abu Hurayra ci boppam hadis boobu bi mu ko waxee Aysa bi mu ko déggee dafa ne asaa samhan wa asaa ijaabatan mu ne Abu Hurayra de ñaawal na ci dégg ñaaw na dégg waaye tamit ñaaw na ak tontu ndax ni mu ko waxee ndax hadis boobu avant ñu koy indi dañuy wax ne Abu Hurayra dafa wax ne masaraxe ak karawaas si yoonu yàlla moo ma gënal ma goreel doomu njaalo maanaam doomu njaalo boo xam ne jaam la ma goreel ko léegi boo demee ci Abu Hurayra boo demee ci téere yi da nga gis ne Abu Hurayra bi mu waxee hadis boobu pare biñ ko nettalee Aysa ndax dafa wax ne waladu sinna saru salaasati Aysa bi mu koy firi dafa ne waladu sinna saru salaasati maanaam yonent saa bi mu koy wax dafa am benn waaye boo xam da nga daan lor sonal ko ci ak loraange lool sonal ko ci ab loraange sonal ko ci ba mu demee ba si kanam nag mu yëg ne ko doomu njaalo la moo taxoon mu wax hadis boobu mooy maanaam mu gën a yées si ñett ñi mooy ñaar ñi ko jur lañ def la mu bon kii li muy def moo gën a bon te mooy lor doomu aadama te nag yàlla wax na ci alquran ne nit ki doomu aadama bi li koy dugal àjjana mooy jëfam kon jëfu jàmbur moom doomu aadama bi du ko yenu kon loo ci déggee mooy doomu njaalo nekkut koo xam ne maanaam moom mooy dugg safara si sababu jëfu ñaari waajuram déedéet doomu njaalo kon da ngay dégg ne dafa bokk ci biir nit ñi bu liggéeyee jaamu yàlla topp sunna nekk ci li mu war a nekk bu dee ajana lay jëm ndax maa ngi sukkandiku ci udxulul janata bi maa kuntum ta'maluun mooy dugg leen ajana te lan moo tax ngeen dugg ajana mooy sababu li ngeen nekk jëf moo tax kon doomu njaalo amul leneen loo xam ne war naa am na cislaay buy wane ne maanaam dana ci dugg
dana ci dugg maanaam sawara amul benn cislaay bu koy wane. même boo demee ci hadis yi nga xam ne ñooy ñëw si doomu njaaloo maanaam ne dugg àjjana hadis yooyu da nga ci gis maanaam ay tadlis wala nga gis si muttarib. boo demee ci téere yi comme lu mel ne taarixul kabir bi bu Buxaari yu maanaam da nga fekk loolu yëpp Buxaari yu dana ci lay ak li nga xam ne Zahabi wax na ko ci yenn téere mi kon da ngay gis ne doomu njaaloo maanaam li wér te wér mooy bu fekkee dafa jaamu yàlla ni mu war a jaamoo yàlla